da nga sëy lu yàgg amoo doom wala da nga doon am doom sax nga jékki-jékki mu taxaw nga toog diir bu yàgg suñu borom wërsëgalewu la bant toppal lii ma lay wax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu maa ngi leen di nuyu yéen a ngi ànd ak seen mbokk Serigne Mbacke Ndiaye Kurus. am na juróom-ñetti aaya yu ñëw ci alquran yoo xam ne bu ci nekk am na kun fayakun muy badiu samawati wal ardi wa ida xada amran fa innama yaxulu lahu kun fayakun xaalat rabbi anna yakunu li waladun walam yamsasni basarun xaala kadalika allahu yaxluqu ma yasaau ida xada amran fa innama yaxulu lahu kun fayakun. aaya ñetteel bi inna masala isa inda allahi ka masali aadama xalaqahu min turabin summa xaala lahu kun fayakun. ñeenteel bi wa huwa alladi xalaqa samawati wal arda bilxaqi wa yawma yaxuulu kun fayakun. juróomeel bi innama xawluna li sayin ida aradnaahu an naxuula lahu kun fayakun. juróom-benneel bi maa kaana lillahi an yattaxida min waladin subhanahu ida xada amran fa innama yaxuulu lahu kun fayakun. juróom-ñaareel bi innama amruhu ida arada shay'an an yaxula lahu kun fayakun. juróom-ñetteel bi wa huwa alladi yuxyi wa yumiitu fa ida xada amran fa innama yaxulu lahu kun fayakun. yow mi bëgg suñu borom wërsëgalee la bant ci kàttanu alquran juróom-ñetti aaya yi yépp benn bu nekk da nga koy bind limu kun nag mooy 70 aaya bu njëkk bi da nga koy bind 70 aaya ñaareel bi nga bind ko 70 aaya ñetteel bi 70 noonu nga koy toppe ba juróom-ñetti aaya yépp jeex benn bu nekk nga bind ko limu kun di 70. boo noppee nga teg ci yaa xayyu yaa xayyumu nga bind ko 236 moo tolloog limu kun fayakun boo ko adadee yaa xayyu yaa xayyumu 236 mbind mu xaw a bari la da ngay wut ku mën a bind wala xale bu set loxo wala sëriñ daara bu ko man rek nga sant ko bu ko defee nga boole mbind yépp insha allahu rabbi nga def ko saafara nga wut xobi ngeer saalum yi naan ko ngeeraan nga raxas ko ba mu set def ko ci saafara si insha allahu rabbi lii day mosuñu koy liggéeyal nit ci kàttanu borom bi mu rate boo boolee lépp nga def ko saafara jigéen ji nga xam ne moo soxla loolu di ko naan insha allah ci kàttanu alquran du jëlal ñetti règle bu fekkee mi ngi nekk ak jëkkëram ca suñu borom wërsëgalewu ko mu jël ëmb ci kàttanu alquran yàlla na ci yàlla wàcce barke.